أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم يا قريب يا مجيب صل على سيدنا ومولانا محمد صلاة تهول بها بيني وبين إبليس ما والاه أبدا وتجمع بها بيني وبين رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم في الدارين أبدا آمين يا رب العالمين. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi yéen a ngi àndaat ak seen mbokkum taalibe Serigne Ahmadou Dame Sylla mu fas yéene dikkaat ak yéen ci asalaatu ala nabi muy julli ci yonte bi alayhi salaatu wassalaam di ci liggéeyal nag ki nga xam ne moom laa doxale sama diggante moom laa doxale ci sama diggante ak sama boroom mu nekk escalier bi may yéege ngir mën a dem ci moom mooy as Cheikh Ibrahima Fall lamp babil muridin wal muridaat ñu koy fas yéene liggéeyal ci lu jariñ jàmm ñi mbokk yi nag toolu bi yàlla bi kon ba léegi ci lañuy wax te mooy salaatu ala nabi mbokk yi mu mel ni weer yi ñu nekk muy weeru rajab lu yéeme xewoon ca ci la rasulullah alayhi salaatu wasalaam yéegoon suñ borom jox ko julli waaye weer wi ci la ayab bi suñ borom di wax di ñu digal ci ñu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wàcc te mooy inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima mbokk yi aaya bi mi ngi wàcc ci weeru rajab mbokk yi boo jëlee baatub amanu lii ma wax nag nee naa du lu may jàng fen yenn yi xëy na lu la suñ borom di xamal la baaga jege nitu yàlla mu xamal la ko boo jëlee baatub amanu maanaam mu ngi lay jox 99 tolloog li mu asmaullahi l husna yi nga xam ne moo dikk ci alquranul karim kon 99 mooy amanu kon mel na ni kon képp koo xam ne yaa ngi doxal salaatu ala nabi rek yow dugg nga foofu ci ñooñ nga xam ne gëm nañ yàlla te lépp mooy salaatu ala nabi ndax yàlla moo ne ñi gëm képp gëm yàlla rek na ngay julli ci yonent bi saasam te sëlmal daan ne nag man ak samay malaayka ñoo ci jiitu kon nag mbokk yi loolu daa doy sëkk ci ñu góorgóorluwaat ci salaatu ala nabi sun kéemtalay kàttan mbokk yi xam ne mooy lépp wax naa leen ko waxati leen ko ndéem yàlla suñ borom subhanahu wa taala ci boppam mi ñu ko digal moo ne man maa leen ci jiitu mbokk yi loolu tawfiixe na lool tol ni suñ borom subhanahu wa taala di borom rabbu samawati wal ardi wa ma baynahuma wa rabbul masaarix kooku bu taxawee ne digal naa leen jëf joo xam ne kat maa ci jiitu mbokk yi kon loolu war naa tax lu góorgóorluwaat bu baax ci salaatu ala nabi xam ne lépp luñ ci def rek maanaam ak yokkute la ak ay maqaama nga xam ne ki koy def moo gën fuuf ki ko defut kon loolu mbokk yi war nañ cee góorgóorluwaat bu baax a baax mbokki taalibe bi mbokk yi xoolal suñ borom subhanahu wa taala ay mbiram ak nim koy faral di rabbalante ay mbóotam xam ne damay wax ne suñ borom subhanahu wa taala mboolem alquran yëpp mbokk yi tënk na ko ci suratul baqara waaye suratul baqara yëpp diggante téere yëpp muy tawret injil zabor ba ci furxaan yàlla tënk ko ci benn saar waaye saar woowu yëpp yàlla tënkaan na ko ci benn saar muy fatihatul kitab mbokk yi waaye mboolem fatihatul kitab nga xam ne moo tàmbale alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin mbokk yi
mboolem fatiha ak mbóot yam làmboo suñ borom dafa ñaan na ko ci ñeenti baat yi muy bismillahi rahmani rahim. waaye mbokk yi mboolem basmala yëpp suñ borom mu ko jëlaat dëxañ ko ci baawug bismillahi rahmani rahim bi. waaye mbokk yi yàlla yëmut foofu waaye mboolem baag yi yëpp suñ borom mu ko dëxañaat ca tomb baawug bismillahi rahmani xam ne boo ko xamee bu la ci yàlla ubbee da nga mën a xam lu faddu xam ba yàlla bindagul ba nga ñëwagut àdduna jëmm amagut sa ruu gi di fàttaliku nga xam ne kon ci la xilmul xay bi di yombe lool ubbeeku ci yow ngay xam lu faddu di man deex loo xam ne dana yéem nit ñi nga xam ne mën ngaa toog ba yàgg ngay fàttaliku ba suñ borom naan alastu bi rabbikum xaaloo bala te ruu yi naan bala ruu yi gëm yéefar yi wax ko ci sañ te bañ boobaa yow di nga mën a xam loolu nag mbokk yi bokk na ci li koy maye mooy taqoo salaatu ala nabi. mbokk yi lii ñuy wax ne lu ñuy làmbatu waaye luñ xam la ak li ñuy xeebu danoo wax ne sant dëgg sax bu ko nit di def day nduro kañu sama dégg ndeysaan sëñ Mara Seck jàng yi mu doon def ndeysaan sëñ jànn mesara da ca waxtaan wu am solo keroog mu daanu daan na sëñ Tuubaa na sant dëgg bu wuteeg kañu des na maanaam day nduro kañu fekk du kañu ak cant la waxoo ko ngir bëgg ku la gëm wala dara yàlla dana wax yéen sax ne ko xéewal yi ma la may dee ko waxtaanee. mbokk yi lii nag bokk nañu tax ñu koy wax sax mooy bëgg jaam ñi góorgóorluwaat ci salaatu ala nabi nga xam ne salaatu ala nabi kat mooy lépp. mbokk yi ñu indiwaat ci firnde yi ni wax rek ci salaatu ala nabi ñu jële ci ku ñuy wax Abdurrahman ibnul Mustafa al-Haydarus wax na ci téereem bu ñu xam Mir'atu Sumus fi manaqibi alil Haydarus. yaakaar naa ñiy gëstu salaatu ala nabi xam nan xeeti téere yi may wax. mu ne annahu ya'damul murabbuna fi axiri zaman wa yasiru ma yusiru ila llahi taala illa salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam manaman wa yaxazatan. wax na ne mujjug jamono ñi yare di àggalee ci yàlla nga xam ne mooy seexu tarxiya yi nga xam ne ñoo mën a fit nit àggale ko ci borom ba muy xam lu nëbb bàyyi lu bon. mbokk yi bari waa na koy wax ne ku ñuy seexal te seexlu lu bon amaana waajuñ naa la kooku ab seex la te seexlu lu bon borom bànneex ab seex bala nga ko seexal nga nit bala nga ko seexal nga war a tàqale mboolem lu bon ba xelam dootul mën a sàkk lu ngërëmul yàlla nga door a def ci moom nag ne seexal naa ko nit ñi war ko topp. loolu bu njëkk moo war seex dëgg li muy firi baat ba mooy ku xam suñ borom subhanahu wa ta'ala lan daan wooye ab seex koo xam ne dem na ban ubbi ko ca lawhul mahfuz kooka la daan seexal. mbokk yi nee na jamono mujj jamono nag ñi yare di àggale ci yàlla dinañu tumuranke lool niiw lool ba sax dootul amati. nee na bu boobaa nag lenn képp mooy nekk lii mooy mujj doon li nga xam ne moo mën a àggale jaam ba ci boromam marale ko boromam muy salaatu ala nabi. mbokk yi kon lii war naa tax ñu góorgóorlu ci. tey nag ñu indi benn salaatu boo xam ne noonu bëgg a tëje boo demee ci Fawzul Mutin Sëñ Tuubaa Rajaa wax ne lii ko wax ñeenti yoon fiddaaw nga sa bopp ci sawara ndax nit daa war a fiddaaw boppam. am na fiddaaw yoo xam ne ay lim yu bari lay doon 12000 basmala fiddaaw la ndax jamono ji nit ñi taluñu ñaanal kenn ku bëgg a musal sa bopp ci sawara nag Sëñ Tuubaa nee nañ lii boo waxee ñeenti yoon salaatu gi mel na ni nee na doo dem sawara muy laa ilaha illallahu sayyidina muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi allahu akbar. laa ilaha illallahu sayyiduna muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama wa ala alihi allahu akbar. laa ilaha illallahu sayyiduna muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama wa ala alihi allahu akbar. mbokk yi lii boo demee ca xasida gi ñuy wax Fawzul Mutin di ko fekk. laa ilaha illallah sayyidina muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi allahu akbar. waaw boo demee ñeenti yoon nga koy wax. kon mbokk yi mu ngoogu laa ilaha illallah sayyidina muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi allahu akbar. mbokk yi wax ko ñeenti yoon Sëñ Tuubaa nee na
yow yàlla musal na fit daaw nga ci sawara maanaam yow doo dem sawara mbokk yi kon lii mat naa ta xool te gën a fonkaat salaatu ala nabi